mbokk yi ñuy seetaan di ñu topp ci 24 Média TV ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen gërëm di leen sant di am mbégte jàkkaarloo yéen saa su ne di waxtaan ci lépp loo xamante ni ñeel na doxalinu société bi tey jii comme ni ñu ko doon faral di defee saa su ne ma feggoog soxna Khady Saliou ñu fas yéene waxtaan ci violence bi nga xamante ne nemmeeku nañ ko fii ci réew mi mu bari fi loolu nag di lor ay bakkan yu baree bari ñu fas yéene te waxtaan ci ak dal ba képp ku ko déglu rek di nga ci jëlee loo xamante ni dina la jëriñ ñuy jox bu baax worma kilifa diine yi fépp kër diine nekk ci réew mi ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay ñaan yàlla ndono li nga xamante ne sunu borom jagleel na leen ko mu may leen fanu gudd ak wér ba lépp lu ñu nar rek jagleel ko diine yi sunu borom yéwénal ko ndax loolu mën a antu ñuy nuyu bu baax suñu internetu biir réew ak bitim réew ñu bàyyi soxna Khady Saliou moo daal di nuyoo wax internet yi nag fi nga xamante ne foofu la newoon ndax wax dëgg yàlla bëri na ñi nga xamante ne ñu ma ko doon laaj soxna Khady Saliou waxal nit ñi fan nga nekkoon. waaw ziar naa leen mbokk internet yi maa ngi ziar ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi suivre 24 Média TV maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar. di tuub nag di jéggalu ci gëj a teew gi di leen wax ne rek dañoo xawoon a buuse waaye dellusiwaat nañu incha allah rabbi ñun ak yéen moom ba àlla accu rek awul bàyyi daal waaye di ziar ñi nga xamante ne ñu ngi ci biir réew mi ak bitim réew mi waaye di ziar kilifa diine yi ak kilifa aada yi di ziar waa jàng bi bu baax a baax waaye di nuyu waa Diamaguène 2 di nuyu waa Mbour yëpp képp koo xamante ne yaa ngi seetaan 24 Média TV waaye di ziar sama papa ak sama yaay di leen ñaanal gudd fan ak wér gi yaram di ko ñaanal bépp waajur boo xamante ni mu ngi ci kaw suuf waaye également di ñaanal ñi nga xamante ne nii yàlla jëlee na leen fi di leen ñaanal yàlla na leen yàlla yërëm te xare leen aljana ñi nga xamante ne ñu ngi ci lalu hôpitaux yi yàlla fëgg seen bopp ñi nga xamante ni ñu ngi ci prison yi te nga xamante ni tuuma rek moo leen fa yóbbu maa ngi ñaan yàlla na leen yàlla génnee ci daraje rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. amin mu nekk ay ñaan yu am solo bàyyeekoo ci ki nga xamante ne mooy Khady Saliou ba léegi da ngaa daw question bi de waxoo nit ñi fan nga nekkoon. mais demoon nga xel kom. damaa génnoon nag. damaa génnoon ak nekkoon ci yeneen yitte yoo xamante ni nii yu tegaloo yoo xamante ni nii daanaka rek. munoo échappé wu loolu la rek. waaye yàlla sottal na lépp. yàlla defaraat na lépp macha allah. dellusiwaat nañu te dootuñu quitté daal incha allah. macha allah demoon nga xel kom. waaw demoon naa xel kom. waaw demoo fa di tëdd rek. déedéet ñun moom xel kom liggéey rek. liggéey rek lañ fa nekkee ba ñu bisi. incha mbaa lépp yemb na rek. waaye lépp yemb na ñu àndoon ak daara ji di nuuru daara ni Touba Mbour Xelkom ma leen di ziar bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay wax dëgg yàlla def nañ fa liggéey boo am solo. di ziar suñu jëwrin Aline Badara waaye di ziar Papa Diop suñu jëwrinu waañ di ziar soxna Maguette di ziar soxna yëpp nag ak képp koo xamante ni nekkoon nga ci dal boobu nii di nuuru daara ni Touba Mbour Xelkom maa ngi leen di ziar bu wér liggéey bi rafet na macha allah ñu ngi ci waajtaayu Poroxaan bi ci lañ nekk instant bi ñu ngi koy waajal nuuru daara ni Touba Mbour Xelkom siège bi nekk fii ci robinet Abdou Mané fa la siège bi nekk. robinet Abdou Mané dëgg la donc mu nekk en tout cas lu am solo ñu leen di jaajëfee ci liggéey bu am solo boobu nga xamante ni ku tedd kii di Cheikh Salih Mbacké samp na ko foofu mu nekk diwaanu Xelkom ñu fay def amal ay liggéey yu am solo ñuy ñaan yàlla rek ñu koy fekk ay ati at dem di wuyu ji woote boobu nga xamante ne dafa am solo lool. alors soxna Khady Saliou balaa ñoo ñëw ci sujet bi dafa am tey damay wër ci sama téléphone ba am lu ma taseel muy ndaw soo xamante ne nee nañ fii Mbuur la xewe waaye man ba léegi dama jàpp ne rek xëy na mbiru internet la mais nee nañ daal ndaw si maanaam mën nañ jàpp ne ku xamoon na pàppam parce que daan na waxtaan ak moom mais ay ñi mu bokkal papam la xamoon ndax ñoom Mbuur lañ nekk papam nekkoon Ndakaaru xam naa ne nag ndeysaan dafa nekk koo xam ne dafa ndaw su xam ne dafa tasewoon ak waa ji rek mu am lu ñu def ba doom juddu ci donc loolu nag xam naa ne jotu la màgg ba gisanteeg ay mbokkam ba xam ñii la bokkal deret àdduna ak ni mu tëradee mu tase ak benn xale bu góor mbëggeel dox seen diggante ba desul dara lu dul takk way juru xale bu góor bi daal di yónnee waaye bi ñu xoolee daal yëf yi doon lu leen bett ndax mag la ci moom
loolu daal lu doy waar la. lu doy waar la parce que man en fait man dama ne sax lii xanaa histoire bu ñu fabriqué rek ci internet bi mais liñ ci mën a jàpp rek mooy nañuy nit bu fekkee ne da nga taseeg doomu aadama war nga ci tey bu baax ba xam fi nga xamante ne foofu la jógee balaa en tout cas mbëggeel di ci dugg ba yu mel ni di ci xew soxna Khady Saliou. waa loolu moom yéeme na lool. waaye nag du loo xamante ne nii lu ñuy bett lay doon parce que souvent loolu day am. du lu bees. souvent loolu day am. parce que benn parents yi responsable lañ ci loolu noonu parce que papa bi nga xamante ne mu ngi digganteeg doomam. waroon nakaa mën a xamal ni ko am nga ay doomu baay. defal la tuur diggante Mbour ak Dakar soreewul. su ma juumut yaakaar naa ne 6000 mooy paas bi aller retour. kon xam nga ne loolu sorewul waroon na koo mën a wax jàppal jour tàggu sa yaay nga ñëw gis say doomu baay. part de responsabilité waajur yi am nañ ci part de responsabilité. surtout ma papaam nga xamante ne mu ngi diggante ak moom kon waroon na koo mën a wax. jëlal benn weekend nga ñëw kër ga nga gisanteeg say doomi baay parce que dëkk bi dafa xat te internet bi tamitam mu ngi boole ay sëy parce que nit mën nga koo gis ci internet bi ngeen bëggante waxtaan di demalanteeg di ñëwalante ba sëy am ci sëy boobu noonu tey jii gàcce mën na la cee fekk parce que mën naa doon sa mbokk mën naa bañ a doon sa mbokk mën naa sës ci yow mën naa bañ a sës ci yow kon waajur yi fépp foo xamante ni am nañ fa doom muy koo sëyoon ak moom divorcé ak koo xamante ni judduwul ci yoon war ngaa mën a fexe ba sa ñaari njaboot yi nga séq ñu xamante bu baax miinante parce que loolu yaatu na tamit. en tout cas man damay jox toor ki nga xamante ni mooy ku góor ki maanaam papa ji parce que ni nga mën jote sa doom téléphone war ngaa am fulla bu tax nga ne ko ñëwal bu ko defee ma xamale la ak say ñi nga bokkal say frère ak say sœur waaw bu ko defee donc bu ko defoon man jàpp naa ne xëy na lii yëpp du ci am donc yaa ngi koy wax sànq sëyu internet yi maanaam bëggante yi nga xamante ne ñu ngi koy gis nit ki doo ko xam doo xam fi mu sosoo da ngeen di tase rek ci internet bi mbëggeel dugg ci ba leneen dugg ci loolu soxna Khady Saliou lan nga ci gis. loolu moom yaatu na lool léegi ci réew mi. bari na ci mariage yoo xamante ni bari ci internet bi la sosoo. dëgg la. Facebook wa ilaa TikTok. ñaar yi moom lu bari yoo xamante ne nii ci foofu la sëy di sosoo parce que tamit am fit mënta weesu gis nit ci internet bi tey. xamanteeg moom joxante contact déggante. mu ni dama laa nopp yow xamoo ko si ndey xamoo ko si baay xamoo fan la dëkk ngeen nekk di génn ba un bon jour mu bëgg laa takk googu yow xamoo famille xamul sa famille. dëgg la. dañuy ñaan si mooy tax nga xam famille ku góor ki ku góor ki mooy tax mu xam sa famille. dëgg la xam nga loolu tamitam man yaakaar naa ne nit boo nekkee ak moom avant tout d'abord fexee la xam famille mu xam sa famille. surtout. ndax ëllëg bu sëy dee am tamit day yomb te day neex mais yow mënoo nekk da ngay gis ku nekk à l'extérieur di nekk ak benn jigéen ba yónni ay kilifaam takk ko te duñ gisante. lu bu weesu téléphone. dañuy déggante wala appel vidéo bu paasee loolu duñu xamante ba ku jigéen ki dem sëyi nekk ci kër ga di sëy ba jour bu jëkkëram di jóge aéroport di ñëw jour boobu la ñuy doog a gisante man yaakaar naa ne loolu du yoon. jaaduwul sax jaaduwul te dañ ci xaw a laalaali tuuti li nga xamante ne moom mooy takku suuf yi parce que loolu aussi phénomène la boo xam ne mu ngi ci réew mi bari na fi trop ndax yow jàpp nga ne loolu te itam waruñu seet ci anam boo xamante ne dañ ko fexee dindi parce que nekk na loo xamante ne itam lu doy waat ci biir société sénégalaise la. loolu moom yaatu na fi mu toll nii parce que tamit luye parent daa mel ni daa xew luye parent daa mel ni daa xew waaye paay kilifa yi ñuy luye. ñooñu duñu ay kilifa matuñu kilifa xaalis moo leen jiital xaalis lañ soxla. parce que yow tey jii loo xalaat ne lii nii bu ñu ko defee sama doom du ma neex. waroo dem di ko defal doomu jàmbur. parce que yow damaa bëgg a takk diw yaayam diw ak diw la tudd papaam diw man la doomi diw ak diw soo demee yaay doon sama kilifa nii ngay sant nii ngay tudd. dem nga dem ñaane ma jëkkati benn 200000 boo xalaatee ni 200000 bii nii. day jeex. waroo mën a dugg ci loolu. kon ñi nga xamante ne ñooy dem di ñaane nañ xool seen digganteeg yàlla te ñu bañu jiital xaalis soo xoolee sa digganteeg yàlla lu bari doo ko def. pa yooyu ngay wax moom la ñuy kii mooy nam way jur yi nga xamante ne leen di luye phénomène la parce que alors tey soxna Khady Saliou dañuy daal di sóobu ci li nga xamante ne moom mooy waxtaan bi nga xamante ne moo waral
émission bi muy violence bi nga xamante ne nemmeeku nañ ko mu bari lool ci société Sénégal alors donc fan yii ñu génn rek am na fii ci Ngekoox benn borom kër bu ñu fekk foofu daal di ko fa gaañ yu métti daal di jël ay juróom donc xar yi mu nga xamante ne mu ngi ko doon yar foofu alors tey bu ñu doon jàngat violence bi pour yow lan moo ko indi. violence bi moom mën naa ni tey ñàkk liggéey mu ngi ci. ñàkk liggéey tey mu ngi ci. ndax soo amul liggéey. wala nga doon liggéeyee fenn tey ba jóge fa. famille yaakaar la. di nga dugg ci loo xamante ne nii soo gëmul yàlla dëgg. di nga dugg ci loo xamante ne nii ëllëg da lay jural ay loraange. ndax yaakaar naa ne ki nga xamante ne nii dafa jënd juróom. dugal ci biir këram. am ci yaakaar lool nga xëy benn jour rek gaare sa oto. ut say arme dugg ci biir kër gi. xeex ak borom. gaañ ko wala nga rey ko. jël juróom yóbbu yaakaar naa ne tooñ mënta weesu loolu. dëgg la. te insécurité dëkk bi amul dafa manqué sécurité. manqué na ko lool parce que yow bëccëgu ndara kàmm ngay jaar fii borom cag-cag romb la këf pirig ba nga yoroon wala téléphone bi nga yoroon xam nga ni ñàkk sécurité mënu koo weesu. sàcc moom souvent bu di nga ko daan gis waaye léegi bëccëgu ndara kàmm lañ koy def ngay gis ay nit di topp ci sa ginnaaw di ko gis te duñ la ko fajal. bu jàllee ñu nekk fa débat commencé kenn ku ne naan nangam bi kii naan nangam bi te yaakaar naa ne bañ lay def loolu. suñ jëloon seen matuwaay mën nañ la koo fajal waaye duñ ko def bu jàllee la ñuy kenn ku nekk toog di commentaire. yaakaar naa ne soo nekkee ak sa mbokk dëkkandoo ñu koy néewal doole nga mën ci dara su même mën nga ci dara ndax mën ci dara mënta weesu nga jël numéro oto wala nga bu dee jakartaamaan la nga ut beneen jakartaamaan topp ko bu fekkente ni nga dend ak nit ki da ngay jël numéro oto bi woo police yaakaar naa ne yomb na. suñ defee ay recherche mën naa feeñ. bu dee sàccuñu oto bi. mais yow nga toog di seetaan ba loolu jàll nga xëy kenn du la dàq wax kenn du la dàq nettali. loolu yaakaar naa ne seetaan doomu aadama. dëgg la est-ce que jàppoo ne aussi seetaan boobu ngay wax tey jii da ngay gis ci koñ boo xamante ne maanaam def katu ñaawteef daf fay dugg. dëgg sax nag di dajji benn kër waa koñ bi yëpp ne yàlla kenn du génn ndax jàppoo ne aussi côté boobu société sénégalaise xaw nañoo mën a seetaan lool bu fekkee ne ñu ngi lor seen dëkkandoo. seetaan kay mënta weesu loolu ndax fii côté bi may liggéeyee fan yële. dafa am benn kër bu ñu doon dajji. guddi gi ay vers 22h 23h guddiwul sax nit ki day yuuxu ba sonn. koñ bi kenn génnut te nit ñaa ngi ci koñ bi. xoolal loolu. kenn jugut ba nit ñi ba kooka dem ñu doog a bëgg a fees dellu ci kër gi mu dàq leen. wax dëgg yàlla. nee na leen ba may yuuxu nit ñi yéen a ngi ci koñ bi. bi ñuy demee ngeen bëgg a dugg naan da ngeen may wallu woo leen ma loo leen wax ak loo leen nettali ngeen di wut waaye doo leen ko fi amee dàq leen ci biti kon. yaakaar naa ne nit ñi tey jii nii ñu ngi seetaan seen moroomum jullit loo xamante ne nii mën na koo lor mën nañ la cee rey lu nekk mën na cee xew ñu toog di la seetaan boo deewee kenn ku nekk naan nii la ko defoon ak nii la demee woon ak Sénégal kaa la ñuy topp. dimbaliwuñu kenn kaa la ñuy wër chaque jour ñu ngi xëy di wër lu ñu kaa ba ngoon jot ñu dem tëddi. dimbaliwuñu kenn dimbaliwul kenn. instant bi ñu toll nii kenn dimbaliwul kenn. waaye nag dafa am sàcc yoo xamante ni nii moom ay professionnel lañ nag. ci professionnel boobu ngay tudd sax alors man li ma la bëggoon laaj ndax jàpp nga ne pression sociale wala ñàkkum liggéey war naa tax doomu aadama daal di jóg wax dëgg yàlla donc bu nga def li nga xamante ne moom mooy liggéeyam jël lu mu moomut. déedéet yaakaaruma loolu. am na ñoo xamante ne nag lañ naan ndono la ci ñoom. am na ñoo xamante ne nag mooy seen métier amuñu leneen beneen métier jéemuñu wut beneen métier ndax tag dafa neex nag. nit liggéey bay bëgg a dee amal boppam nga bàyyi ba ngoon jot nga ne ko doo ñit boo xëyee sangu ba set sañ sa ba jekk nelaw ba heure bu la neex nga yeewu sangu ba set sañ sa ba jekk toog di naan sa café xam nga ne loolu dafa neex waaye buñ la jàppee nga torox sàcc nag am na yoo xamante ne nii moom comme ki ma sàcc moom professionnel la moom. loolu dama ko bëggoon a mujjee sa téléphone sama sàcc bi moom professionnel la moom. sa téléphone bi dama ko kooku moom naa bàyyi ba ci kanam rek. kooku professionnel la
yàgg na ci moom. justement soxna Khady Saliou sànq yaa ci sa wax yaa ngi wax ne donc borom càq-càq yi bëri na ci yoo xamante ni da ngay gàddu sa sac di dox di dem ñu romb la daal di ko këf ñu seetlu ne fan yi gis nañu état mu daal di fas yéene daal di réglementer secteur deux roues yi mais ñu gis ni ñoom dafa mel ni nanguwuñ li nga xamante ne moom la leen état tegal. te ñëpp xam nañ ne ki nga xamante ne dafa jëndee motoom lu tolloog par exemple 200 000 jàpp 300 000 buñ la laajee 28 000 pour nga am ay kayit yoo xamante ne dina la mën a tax nga dëppoo ak yoon bu ko defee lii nga xamante ni yaa ngi koy junj sànq muy ñuy këf donc saak yi ñu mën koo régler ci seen secteur ndax jàppoon ne ñoom itam war nañu mën a fekk si état ci li nga xamante ni mu ngi leen ciy woo. am nañu ko ci fekk si de am na ci mooy ñi njub ñi parce que problème yooyu maa ngi koy dégg fan yii yëpp waaye am na ci ñu bëri ñoo xamante ne nii jaral na leen waaye am na ci ñoo xamante ne jaralu leen xam nga lu tax jaralu leen jubuñu maanaam. dañoo nekk ñoo xamante ne nii ay affaires yi. maanaam ni ñu amee seen i waaw seen i moto. jaarul ndax parce que yow dóor seen moto yi daal ci gàttal. parce que barki démb boulangerie bi ma taxalool ka fay liggéeyee. ka fay dawal pétrin nee na seen biir kër. ci biir néegu xale bu góor bi lañ fekk moto bi. jakarta bi génnee ko sàcc yóbbu. ci biir néegam te mu ngi tëdd ci néeg bi. kon xam nga ni ki sàcc jakarta boobu tey boo ko waxoon ay kayit du ko lijjanti. ñi nga xamante ni ñooy tilimal deru cag-cag maan yi. kese ñoo nanguwul kayit yooyu. dëgg la ndax gis nga cag-cag am na ñoo xamante ne nii ci la ñuy dund ci lañ yor seen kër. non dafa am solo. ci la ñuy yor seen njaboot. bëgguñu daray kenn heure bu ñu xëyee ñu ngi ci kaw tali bi bu ngoon jotee ñu wàcc. mais am na ci ñoo xamante ne nii dañoo dugg ci seen biir di def lu leen saf. bokkuñ ci ndax yow barki Dembo Njaay fii suñu koñ bi këf nañ fi téléphone jàmbur si ruq bi. déet waay. muy téléphone Ayda mi këf nañ ko fii loolu tudd soo sam papa mu ngi naan dafa bi mu jógee jàkka dafa am koo xamante ni fay lumière am la def ba tolloog ndaw si këf jàkka kii bi téléphone bi dem. te moto la yoroon. te moto la yem muy suñu koñ bii te moto la yoroon léegi yow imagineel kooku noonu nga xam ne ñaawteef moo ko tax a jóg dina tax ñu yàqaale ñi nga xamante ne nii. bëgg nañuy jug. lu ñu liggéey tedd jariñu rek moo leen tax a jóg. kenn ñemeetul borom cag-cag maan kenn ñemeetul borom jakarta kenn ñemeetu leen ndax soo waxee ñu ni ñoom ñëpp a yem te pourtant ñoom ñëpp yamuñu. ñoom ñëpp yamuñu am na ñu ci nekk di liggéey ñaq jariñu dong lañ xam mais nag la plupart xaaj bi ay gainsman lañ. tuxkatu yamba dox nañ ba périmé. dañuy fekk seen benn garant sax teg ca alma ma dem fii te ñëw bu ñu demee la ñuy lijjanti bu ñu ñëwee doo ko xam. jamono ji moo nekk moo metti goo xamante ni fi mu toll nii nit ñi damaa yaakaar ne daal man dañoo nekk mu jub jamono xaw ma ndax dañuy def loo xamante ni nii da lay leer ni lii nii ñuy def nii. teguñu ko ci yoon. xam nga ni ñii nga xamante ni tey jii soo waxee sax ñoom ñi nga xamante ni dañoo nekk ci logique. di liggéey. dañu naan ñenn ñi tax nañ kenn nawlootuñu man gis naa ci garage yoo xamante ni nii fi ñuy taxaw. ku nekkul ku correct wut. doo fa taxaw muy si pont bi nii. très bien. ña fa nekk. mooy ne ci pont bi nii. nii si wetu kii peñe kii wat. xam naa fi ngay foofu noonu. ña fa nekk ku correct wut. doo fa taxaw. donc ñoom ñooy organiser. fexe ba en tout cas képp ku fa nekk rek di nga doon koo xam ne ku correct la bañ ne ko ba ñoom ñëpp am ay client boo fa ñëwee doo fa taxaw sax nga xam ne nii jub am na solo. dëgg la mais yenn saa yi nga jël benn borom cag-cag boo xamante ni nii kanam gi boo ko xoolee rek daw. dëgg la man bi may liggéeyee Grand Mbour bas naa jëlee ci côté uno bi nii rek. côté benn. ma jël cag-cag ñu waxaale mu ni ma téeméer la. maa ngi yor 2000 ay 0 heure yooyu laa wàccoon di ñu bisi borom cag-cag bi ma wàccee jëkkati 2000 yi jox ko daa ko tàllal dem yoonam ak weccet bi ma ne ko demal yal na la sama àq daal gisaatu ba ko ba nii nga xam ne. xam nga ne woyu la. xam nga ni foofu noonu garage la te ba ma ñëwee di ko laajte dañ ma ni benn yoon boobu la fa mas a taxaw. loolu lañ ma wax. donc ñoom war nañoo gën a organiser waat. xool ñi nga xamante ne ñoom ñooy taxaw. ñooy taxaw ci seen biir tout à fait léegi ndax jàpp nga ne pour régler problème bi taxawaayu état laa bëgg nga dikkal ma foofu ndax ñoom dañoo war a
fexe yokk li nga xamante ne mooy effectif police yi. parce que boo jëlee dëkk bu mel ni Mbour ñaari police rek man jàpp naa ne xaw naa sooxe lool soit ñu yokk tolluwaayu effectif yi wala ñu tabaxaat yeneen commissariat yoo xamante ni danañ mën a régler problème sécurité Mbour parce que mu ngi bëgg a posé wu. mu ngi bëgg ndax dëkk bi yaatu na yaatuwaay boo xamante ni jàpp naa ne li fi nekk ci ñaari commissariat rek mënu koo gérer. ndax jàpp nga ne aussi képp koo xamante ne jàpp nañ la ngay def xeetu ñaawteef yooyu dañ la war a tëj giir dund ba nga xamante ni wax dëgg yàlla dootoo boo génnee dootoo tal li nga xamante ni moom mooy di def ay xeetu ñaawteef yooyu. waaw sécurité bi war nañ kaa yokkaat. parce que yaakaar naa ni ñaari commissariat ndaw na lool fii. ci Mbour. waaw ndaw na fi. parce que tey jii yaa ngi gis police yi sax suñuy ñàkkanteeg ñoom ci tali bi dañuy dégg lu ne saaga lu ne te tey jii buñ jëlee sa moto yóbbu nga fay. boo demee fay bu subaa boo demee fay tey bu subaa boo jëlee moto ba mën nga la nga fayee woon lu ko doublé mën nga kaa amaat. waaw ci alalu jàmbur. kon yaakaar naa ne sécurité bi war nañ koo yokk bu baax a baax fii biir Mbour ndax Mbour dafa màgg. te nee nañ heure boo xëyee heure boo yeewoo muy gën a màgg. kon am na secteur yoo xamante ne nii comme lu ci nekk côté Aynoumane bi côté. Kër ma mbay côté yooyu noonu foofu noonu waroon naa am commissariat tout à fait du biir Mbour rek moo war a am commissariat dëgg la foofu mën naa ni sax ci 22 villages Malicounda yi la bokk waaye yaakaar naa ni commissariat war na faa mën a am ni ñu amee poste de santé 22 villages Malicounda yi si lañ bokk ni ñu amee poste de santé amee commerce commissariat man war na faa mën a am yaakaar naa ko bu fekkente ni ci gendarmerie bi lañ basé wu waruñu faa mën a basé wu dëgg la dañoo war a am commissariat boo xamante ne nii lu dëkk bi di gën a màgg sécurité bi di gën a màgg di gën a yokk dëgg la man yaakaar naa ni loolu lu ñu war a mën a taxawalaat biir Mbour la dëgg la nag am nañ gendarmerie am nañ police am nañ camp semi mais taxut sécurité bi doy doyul ba léegi doyul ba tey ba léegi des na donc mu ngi noonu mbokku internet yi ma feggoo ak ki nga xamante ne mooy soxna Khady Saliou ñuy waxtaan ci lépp loo xamante ne ñeel na violence bi ñu nemmeeku ci biir dëkk bi ci réew mi rawatina fii nga xamante ne fii la ñu nekk di Mbour alors soxna Khady Saliou mënuñoo tënk wax ji nag fekk ñëwoon ñu ci li nga xamante ne anam bi ñu jëlee sa téléphone dañu bëggoon nga dikkaat ci loolu ndax dafa xoromu lool. sàcc bii de billaay sàcc bu ko gën a civilisé amul. déedéet waay. sañse na ba njëkk wax dëgg yàlla daa sañse nag. laal ay caraxi 5000 am kay. ay trompeur lañ de. waa ji boo ko gisee danga naan kii nii day ñaani jabar wala mu dem ñaani woon jabar bay doog a ñibbisi rek. gis nga toog coolement toog si resto bi waxtaan ñu ngi waxtaan nekk ci suñu waxtaan di waxtaan. moom di leen fa fekk wala. dañu faa fekk ñu toog di waxtaan may waxtaan ak sama benn copine ak ki yore lii bi. restaurant bi ñu nekkoon ci waxu politique bi ndax lendemain élection yi la ñu nekkoon ci di waxtaan noonu di wax mu ñëw toog fekk ñu ñuy waxtaan jóge nañ si débat boobu sax ba nekkaat ci beneen débat naan ku sëyut da ngay liggéey ak takk mu ñëw waaw jigéen nii la nuyoo daa di commandé na reeram daal boisson teg ne waaw jigéen da ngay liggéey da ngay nangoo liggéey surtout soo divorcé man ni ma jàppee sama bopp laa leen jàppee waaw yéen ni ma jàppee samay rakk rek laa leen di def ndax ay nit yu baax ngeen expliqué wax dëgg yàlla di ñu ñaanal daal ñu nit ñu man it maa ngi naan kii de yéen de seen client bi ku baax la léegi bi ñu toog di wax noonu mu daal ni ami mu reer ba pare daal ni sama téléphone daal di xool gisut mu ne ami amoo crédit nga aal ma woote ami ni ko déedéet ni ma Xadi ndax amoo crédit nga aal kii mu woote ma nit ma yaakaar ne dañoo xamante ma jox ko téléphone bi ñu wër foofu gisuñu mu ne xaaral mu dem wër si biti génn ci biti di wër maanaam maa toog ba si yàgg rek ma ne waaye yéen amee ana ki ma joxoon sama téléphone bi muy wër mu ne ma mu ngi si biti di wër ma ne ko déedéet nelawal bu yàgg ñu génn si biti ma génn si biti xool gauche gisuma xool droite gisuma ko ma xool ba si yàgg rek ma ree ñu ne ma looy ree ma ne leen waa ji dem na ak téléphone ba am ni ma ak suñu reer bi ma ne ko yéen kay xam ngeen ko fii lay reeree mu ne ma kii xamuñu ko de c'est la première fois mu ñëw fi yóbbu na reer ba yóbbaale sama téléphone donc la mu commandé fayu ko yóbbaale na sama téléphone nit ñi daal bul gisati nit ba am ci moom confiance bul gisati nit ba wóolu ko à 100% parce que tamit ñu ngi naxaate nee naa man
ñiy sàcc fii nii biir Mbour link la fii lañ am siège. Mbour biir Mbour gii lañ am siège parce que temps yooyu côté bee sàcc gi dafa bari woon sama patron bi kumbalay ñaari téléphone benn iPhone am ak benn kii Samsung yi nu mu tudd sax Samsung bu seer la daal ful de xawma waaw moom lañ ko jëlal te côté boobu temps yooyu amoon na ay sàcc téléphone côté bi may liggéey yu bari kon man ma yaakaar ne man affaire bi link la te même jour élection yi benn agent bu Diamaguène 2 bi sàcc nañ ko waaye nag heureusement jàpp na kenn ki policier xëy di dem ay 7 heures mu xëy di dem feene ci bureau de vote yi mu waroon a dem benn waaye dajeeg moom daal di ni rétroviseur oto bi mu freiné wàcc fekk ko fa mu taxaw mu ne ko yow nga bëggoon ma fiir mu ne ko commencé di wax yu sadet mu téye ko monote benn loxo bi fi mu koy monotee beneen gaañ bi wiiri na si beneen côté bi ba jël téléphone am jël kalpe am dem yoonam léegi nag bi ñu ko indee commissariat waaye dafa bëggoon arrangement mu ne ko soo bëggee 200 000 ma fay la mu ne ko bëgguma ñu jàllale ko jugé nañ ko tëj nañ ko 2 ans alamaan ko 300 000 loolu déjà te téléphone ba la yàlla xam doy na ma ne ko yow tey jii rey na boppam affaire bi man ni ma ko gisee ñi nga xamante ni ñoom ngay liggéeyal dañ lay assurer sa ginnaaw tey maanaam tey jii boo donc ci ni ma dégg nga wax daal am na ñu nekk seen ginnaaw yi nga xamante ne ay boromi doole la ñoom ñoo leen di moyen pour génne leen même bu ñu leen génneewul ñoo leen di assurer seen kër ni ma ko gisee instant bi ak ñoom niñ ma waxee ñoom ñoo lay assurer sa ginnaaw te boroomi doole lañ te bul yaakaar ne ci téléphone kese lañ yem lundi passé am na benn xale fii nii sëñ Mbàkke la tudd xale bi environ mu ngi war a am ay 10 ans 11 ans yooyu lundi dafa jàngi woon cours de soir ba tey ñëwut te fii soo passé suñu tali bi la rek bala ngaa yegg kër Pa Doucouré te xamuñ fu mu ne ak am na benn étage booy jot kër gi si topp foofu na avant kër Pa Doucouré am na benn étage bu féete nii booy jot kër gi si topp avant kër Pa Doucouré sëñ Mbàkke la tudd environ 11 ans 10 ans la am dañ ko sàcc mais fu ñu seetlu ñu ne fi mu nekk moog yeneen ni moroomi xaleem ñoo fa nekk waaw kon affaire bi réseau la te affaire bi génnul fii mu ngi ci biir dëkk bi ñu ngi fii kon réseau la soriwu leen lañ leen wax kon affaire bi nit ñi daal man maa ngi ñaax waajur yi ñu gën a vigilant ci seen doom yi ku ci sa doom jàngi 1 heure bu wàccee 1 heure 1 heure et quart gisoo ko 1 heure 20 demal école ba seeti ko bu dee cours de soir la bu wàccee heure bu dee 19 heures lay wàcc balaa 19 heures et demi dinaa la wëri jëli la non mën nañ sax balaa ñoo wàcc sax dem toog di xaar seen doom buy génn ci classe bi nga téye ci loxoom. en tout cas daal dëkk bi jaxasoo na lool te kenn ku ci nekk soo mënee dimbali sa bopp dimbali ña nga dëkkal dimbali sa doom mooy chaque jour nga koy bàyyi xel. mais yow mënoo di nelaw bëccëg dàq sa doom mu dem génn dem fo wi te loolu dafee bëri. loolu moo fi bëri nag léegi nag bu ñu yonoo sa doom yóbbu nga sonal nit ñi sonal sa bopp sonal ña nga dëkkal. dëgg la doom nawle la. dëgg la te xale dañ koy sàmm. dëgg la sàmm leen seen doom yi. am na solo jërëjëf Khady Saliou mu nekk ay kàddu yu am solo yoo xamante ni jàpp naa ne waajur yi dinañ ci bàyyi xel bu baax a baax ndax fi mu toll nii ni nga ko waxee dëkk bi jaxasoo boo xamante ni ku yëbbu rek di gën a xool bàyyi xel bu baax a baax njaboot bi nga xamante ni wax dëgg yàlla dogal na yow yaa yor seen responsabilité donc ñu bàyyi soxna Khady Saliou nga tàggatoo balaa ñoo yëkkati jotaay bi. waaw di ziaraat ñëpp. di tuubaat bu baax ci gëj a gis ki ngeen ma gëj a gis. maa ngi koy tuub bu baax. wax dëgg yàlla doonul loo xamante ni gënaloon na ma. waaye nag liñ naan jaam ak pexeem. yàlla ak dogalam jaam ak pexeem xam nga yàlla ak dogalam nu ko olof Njaay di waxee. jaam ak pexeem yàlla ak dogalam waaw. di leen wax ne rek ñu ngi koy tuub bu baax waaye également di nga ñaan yàlla ci at mu bees mi ñu dugg. yàlla defal ñu fi xéewal gu saawaan baawaan tawféex ñëpp am jàmm ñi nga xamante ni dañoo
amee feebar yàlla fëgg seen bopp di ñaanal ñëpp jàmm. waaye di ziar waa Sidi Bougo yi nga xamante ne ni samay nitu démb lañ. di leen ziar bu baax di ziar Ibrahima Guène Libaas Guène di ziar ñëpp ñi nga xamante ne nii ñu ngi may bàyyi xel. waaye également duma tàyyi mukk di ziar ñi nga xamante ne waaye Nuuru Daara ni Touba Mbour xel ko maa ngi leen di ziar bu baax. ak waa may ma enfant yi nga xamante ne ñu ngi def ay kii spécial yu baax. yoo xamante jàmbar lañ di def liggéey bu rafet maa ngi leen di ziar bu wér a wér. di ziar waa Touba yëpp bàyyiwuma kenn su ma limee damay juum wala duma matal waaye également di ziaraat waa koñ bu baax di leen jox seen wàccuwaay di am contentement ci ñi nga xamante ni saa su ne ñu ngi ñuy bàyyi xel saa su ne ñu ngi ci seen bi di 24 Média TV waaye di leen wax nag ngeen di abonné tey partager dina ci baax lool wax dëgg yàlla soxla nañ ko mbokk internet yi nag tey fii lañ fëlloon rek di leen jox dig daje ba dimanche incha allah waaye nag sama téléphone bi lijjanti leen ko. ok di nga am téléphone. jërëjëf soxna Khady Saliou ci kàddu yu am solo yooyu donc ñi ci sant ñëpp sauf li nga xamante ne suñuy kàddu ci say yos. di sant internet biir réew ak bitim réew surtout waa diaspora bi ñu ciy nuyu bu baax ki nga xamante ne moom mooy Coro Sarr di ñu dégloo foofu ci diwaanu France ak Mama Doga Thiam moom itam nekk foofu ci France ak Kiné Fatou Dramé Ndela Diouf fàttewuñu Adama Pouy nekk ci Italie ak Khali Faye Modou Khari Gadiaga moom itam nekk fi nga xamante ne mooy Portugal ñu dem ba fi nga xam ne mooy États-Unis daal di fa fekk Ngenar Ñing di ko nuyu bu baax di ko jox wàcc waayam fàttewuñu ki nga xamante ne moom mooy Odette Diatta ak Fatima Loppi foofu ci diwaanu Canada ñu leen di gërëm bu baax a baax ci kóolute bi di leen jox dig daje ci beneen émission ci bés bi dimanche prochain mu ngi noonu donc ci beneen émission fii ci 24 Média TV ñuy sant bu baax nag soxna Khady Saliou ndax moom jigéen bu jàmbaare la su ngeen ko gisee rek xam ne mu ngi dóor waar. waa di ziar tamit sama client yi ak sama cliente yi nga xamante ni saa su nekk ñu ngi ñëw place ba. di leen ziar bu baax. di leen wax ne rek waaw kontaan naa ci yéen. ma yor pressing di waa kër Serigne Fallou Mbacké nekk fii si ONCAD côté forage bi après station Total bi sama numéro di 77 143 54 02 képp koo xamante ni bëgg nga fóot mu set te sell passé bu tàlli soo ma woowee rek incha allah jàppale ci nag ngeen sot bu baax vraiment pressing boobu ngeen jàppale ko sotle ko ba mu nekk ci bokk ci pressing yi gën a am doole fii ci diwaanu Mbour ndax moom mérité na ko ndax jigéen bu jàmbare la boo xamante ni du toog mukk saa su ne mu ngi dóor waar di daan dooleem lu mu am it daal di ko def ci boppam ak ci njabootam ak ay wéyjuram loolu nekk lu am solo loo xamante ni wax dëgg yàlla jar na rek ñu mën ko cee jàppale bu baax mbokk yi li moo nekkoon li ñu leen andiloon tey di leen di gërëm di leen sant bu baax di leen jox dig daje dimanche prochain ci beneen émission fi ci 24 Média TV jërë ngeen jëf.